café al mortar mbokki mo leni indil poudre café di nature café 100% wala aromatisé day am jar am chrome polé amit gold day am poudre vanille ak cannelle tolo ci quantité bu 500 grammes li lepp ñu fi lim disponible na ci boutelu 1 litre ñogi dakar ñogi touba wote len gaw ci 77 135 22 22 café al mortar mo leni souhaiter un bon ramadan. Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal ci njitalu docteur Seydou Sow a domi canel bangok di ko xaren lol ci walu consultation ak traitement jëm ci ay jangoro yu bari tay ma limal len ko da fay fajj ndayu jangoro yi manam city malako wax yow mi ndoxum city japp ba yak sa yaram diko xassan yaram bi xub leg leg mu am ay picc bay genné ndox bo woké mu nacc bo lété sa yaram di tang fo tollu docteur Seydou Sow daf koy fajj da fay fajj hémorroïde interne wala externe manam bu neub bi wala bu balon mao daf koy fajj febaru hepatite da fay fajj jigen bu taxaw manam jigen bu tawa am dom di fajj itam regle douloureuse nga xamantane boy gis mbax daf lay sonal lol ndax bir buy metti jigen ñi yeen lay waxal bu fekente ni yomb lo di toy amna garab gu koy safara day fajj gor gu tele gor gu new katan di gawa yek docteur Seydou Sow domu canel bangok di ku yalla baxal mu geejel lol ci xam xamu fajj jange fi ci bir rew mi waye itam jange ci biti rew association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal égal AAMTS sunu adresse ñi ngi ci Pikine Technopole bu ngeen bëgge jokko ak docteur Seydou Sow da ngeen ni wote ci 77 882 5125 wala ñu ci 77 793 6304 bu dé bitim réew ngeen wo ñu ci +33 695 908 419 keuteu keur de wala la def def nga ni solo ak sumé ko rek moy sa aduna bo le texet ay sefi kay ngay am xel jigen budé tonku day tok ci wañam ma ngi dugg baye la nga baye wañu non bi muy dugg ci fi kenn nekk fa nit day xalaat jek bo nekk sa keur ba sa jëkke di ngay seyel ak ka fay duggal ka fay genn yépp nit day am xel bo xamanté day ñaaw ndio jigen normalement ci dang ka wara tek boy tok tok tank paré wodo fa joggé waye bo rosé jog bo ñu liggé jog lo rafet na nit mëna djigu feul defal la dara ci sa ci lo xamné ñu lekk ko mu indil ñinga xamné ñong ko jom indil len problème lu ñuy wax dañu daan ni yow la te yow xamoo dara hein bu lu wolu nit ñi bo nekk ak nit bu ko wolu 100% ken neewul nak nga nekk do nekk ak nit mais del am xel sa fi yewul sa nelaw yi ñi doon jeexu dal na ci ñi jël kaw ñi doon nelaw ñepp yewondo di yaang may deg mané dégg wa baxna luma wax nga ni ma yaay li ngay wax ni yaay nangam xamna bax li may wax yalla baxna ha mo xol sama ci li xol ak yalla da sa tam yo ku do tay man la lekalew sul dore dore ilu ko dal yo dal lekul di ya lew rew rew rek xamna dafa tam gettu dafa rew rek xamna da sul rek dafa rew rek lay ne mom dal buru mu tok rek bo waru lek rek ah wax dina ci yalla neex na bari Allah bayina jeureu jeuf way kontan nañu de ma sha Allah ah buñu sa ñu lek nak xam nga ñu xamnu ko mom ci rel la ñu xam waye mom neex la bëgg de
suko defé su boba jafé jafé day daldi am ndax suma tégon ay ciono suma ñëwé ndax dina ko mëna wa ma ngi nonu wa moy buma waccé damay bëgg déllu ci ci kër gi lool la ngir topato gi ak taxawal xam nga goor ju bari nga ci mbéddi taxawal amu jamm seen kër lool képp moy na goor ño xamanteni dañuy wacc 3 heures way balax ño dugg seen kër minuit ya di wuté ay grand palace di wut fu tok ndax seen jabar yu soof té réew jigen dafa wara yaru comme ni jigen ni lay def xam nga parfois bo xolé manam lol day dal ñu bare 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 ndax da nga gis soxna so xamne da naka liko war ci biir kër gi duko def wallahi wallahi taxaway bimu wara am ci digeem ak borom kërëm yi duko def ta manam yité mom xalaatul sax ñu duko wutal wujju ba ñu duko wutal rakko ju fi nek manam mom day bëgg sey ba paré ta nang wuté sey wa bëgg sey da nang wo sey da ngay nekk ni man ak sama man ak sama borom kër kasse ta xalaato def lila war ci sa borom kër lol day doy wa lol mom fekk ko ci day doy wa mi ngi gol golu bu baax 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 ngeex dama xamul baax est ce que duma yam rek bay bay non rek wala Pour ta kene wa ah lolé mo wala di afek mo do wa waji day fek na ma genn bu yag ma newu andi da may bañ nga wax non dé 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 dé